voilà mbokki internet yi ñu ngi taxaw ak ki nga xamante ni moom moo di Limpro moom itam mu daal di bokk ak Benjamin ndey ak baay dañu koy bàyyi rek mu nuyoo bu ko defee ñu door question réponse yi Lim ñu ngi lay nuyu. salaamaaleykum maa ngi nuyu téléspectateur yi leen seetaan di nuyu sénégalais yëpp di nuyu ku nekk fi nga nekk di seetaan sa saal sa néeg wala ci mbedd foo nekk maa ngi lay jox sa wàccuwaay di la màggal bu baax a baax di la ziar ci koor gi di la wax nga baal ñu wax te di la baal ak bu baax a baax di ñaan yàlla ñu yàgg ko fekk aju bari ak Seydina Mohamed. tey sa rakk moo ayee ginnaaw bi mu wootee ndogu bu am solo ñu gis ay dëkkandoom ñëw wuy si ko waaye tamit ñu gis anam bi nga xamante ni la koy defee tey noo jàngatee social bi nga xamante ni dugg na ci di ko amal. sama mag la leel bee sori rek gars yi foo ne pas là waaye 93 la waaw loolu moom ça c'est une fierté déjà ba pare ça fait plaisir xam nga nit moom foo dëkk foo ci loo mën ci nekk sa koñ ak sa fi nga dëkk sa base comme ñun Pikine bi ñu dëkk da nga war a sekk ñëpp jàmm di saafante ak ñëpp xam nga loolu moo waral boo wootee ñëpp ñëw wuyu parce que ñoom rek nga ñoom ñoo la gën a jege lu xew balaa sa mbokk ñëwal quoi que ce soit yàlla na doon jàmm ñoom nga njëkk a gis léegi nag après gars yi ñoo ñëw jàpp ci ak waa Benz Family ñoom mention spéciale parce que d'habitude sa weeru koor wala safar ñoom ñoo ci sonn ñoo koy defal li yëpp léegi nag ñooñu loolu c'est à solliciter da leen di wax kontaan nañu bu baax a baax di ñaan yàlla fay leen ëllëg déwén mu gën a kawe incha allah rabbi. ñëkkul ni bii mooy première édition yàgg na koo amal est-ce que yéen a ngi ciy gis ay avancement. waaw ñu gis ay avancement parce que su ma juumulee première fois yi dañ doon jënd peese ndawal dem na ba toll ci xar ba def na 2 xaw ma 3 années yoo xam que ni gars yi nag la ñuy def xam nga mbirum Serigne Touba moom ak moom amul ay tànk ginnaaw ci kanam rek la jëm te ñu ngi ñaan yàlla fekk déwén mu gën a bari doon ñett nag ñeent yàlla mën na ko yàlla def incha allah. je veux dire waa Benz Family mais nag d'habitude dañu fekk ci ñuy nekk ci nu mu tudd ci social mais ñoom ñoo ñëw appuyer ñoo ci gën a sonn très sincèrement Benz Family foofu nag su ma fa duggee damay jël nuyoo bi teg ko ci loxo Mass ak yeneen gars yëpp moom mu eggale nuyoo bi mais ñoom ñoo gën a jàpp ci affaire bi léegi nag maanaam dañu yombal liggéey bi rek quoi waaw. non loolu bi ñu gën a nekk booy loon dañoo xuloo ay mbaaj ay darab yooyu noonu mais léegi moom suñu borom ñuy dimbali yooyu daal ñu très sincèrement parce que moom ñu bari sax dañuy wax ay seex lan parce que complicité si lu mu jàpp wala dara man su ma ko waxee daf koy def li mu nekk mag yëpp bu doon naree def lii ma ne ko noonu bu def lii defee ko nii da koy defee noonu dama àdduna daanaka at léegi ci ay maanaam mag léegi ci ay at la rek waaye suñu borom ñëpp la def kilifa parce que da ngay am soxna am doom sarax am soxna am doom respect rek moo tax nit bi delloo la respect bi nga mérité te moom loolu la ma jox très sincèrement boo ñu fekkee ñu toog da ngay fokk ni comme kii ni mu wax léegi que man maa ko mag ñu bari ñu fokk man maa ko mag parce que su ma doon xawoon team di wax ak moom léegi du tontu loolu nag ndimbalu suñu borom la yàlla mooy fekk famille jubóole leen def leen noonu très macha allah waaw. tey lan ngay wax ci nekk sa mbokk nekk célébrité tey siiw nekk ci milieu bu nga xamante ni bokk na ci milieu bi nga xamante ni tout le temps ñi nga xamante ni ñoom ñoo ci nekk góor duñ ci nekk à l'aise par rapport ak baat yi nga xamante ni dañ leen koy dénk parce que Benjamin ku ko xool xam ni ku bëgg àddina la parfois dañuy gis bu ñu dugalee vidéo ñenn ñi di commentaire di ko baatal borom ñaari tur nga nekk mbokkam tey loolu bu ngeen ko gisee lan ngeen di yëg ci seen. waaw ñun moom très sincèrement dañu belende ñun yooyu dawul suñu yaram man sama TikTok su ma dugalee vidéo lu nekk laay gis mais man adoon really care parce que adduna moom léegi Sénégal dafa compliqué tant que ñu ngi lay yërëm amoo problème mais boo xeeñee parfum romb sax ñu ne moom jiiñ lay benn affaire mi ngi sàcc wala mi ngi jaay drogue wala borom ñaari tur la maa ngi jégalu ci kàddu yi xam nga mais Sénégal la nekk yow nag da nga koy jaayante Sénégal léegi boo seetee civilisé di sol lu set romb ñu ne waaw ndox mu sedd nga te duñu xam que ne yaa lañ gën a doon wax a 36 000 fois da nga ko booleeg bu civilisé bi rek toog pat xam nga noonu la demee. mais des fois dina la vexé am benn niveau bu la yóbbu. barki borom Tuubaa man maa raw potalamp bi man amul lu may gis ci àdduna ba mu daw sama yaram pour man àdduna li ndimbal bi ma am mooy mënu ma am lu raw yeewu ñu ne sa papa génn na àdduna moo tax leneen lu ñëw dama naan non lee moo gën a sax rek dama koy gérer ay bind écriture yi ñi parce que boo nit bu jàkkaarloo man du ma ko wax parce que boo ngeen nekkee 500 personnes dañuy xeex kenn ay gañe da ngeen may gañe wala ma gañe leen. mais des fois mu vex sa famille bi wala mu vex sa soxna. waaw surtout sama yaay ak jigéen ñi sama yaay moo ciy stressé wu moo ciy tiit moo ciy jooy mais bu dee ñun moom suñu borom dimbal ñun ci yooyu ba waaw mais nag famille bi jigéen ñi surtout sama yaay moo ciy gën a sonn très sincèrement moo fi nekk di jooy la preuve bu ñu demee soirée bu ñu ñëw 20 minutes bu ko 5 heures tegee day karkare tant que ñëw ñu tëdd foo mu ñëw ñu toog ci ëtt bi ndekki mu gis ñu dugaat néegam soo ko mën a nama tranquillement léegi nag lu bari looy sóoraale wala looy def ñoom ñooy tax quoi
wóor na Seexu Xadim wasin naa démb ci guddi rek laa ci déglu billaay wallaahi wa taalaay Sénégal dafa metti boo jëndee carax bu 5000 sol ko ñu ne xaalis bi la nga door oto ñu ne xaalis bi la dañuy fàttali Wally da lay fay man maa ngi liggéey ak Wally depuis 2012 xam nga 2013 man su fekkee mënu ma jënd sama bopp oto wala mënu ma jënd sama bopp daal wala mënu ma jënd sama bopp téléphone mais ma bàyyi Wally dem nekk leneen wala dem nekk agresseur wala something like that dañuy fàttali ndax gars yi dañ lay fay barki alxuraanu karim amul lu ma ci déggul mais nag yooyu amul problème parce que moom en personne xam na gars yi nag dañuy tànn lu nekk comme yi noonu def ak benn ni man gis naa nit boo xam ne barki alxuraan dama dem ci Wally ko wax lu nekk lii pro def na lii gis naa ko mu def lii di waat xulóowu ma xeexu ma gis nga ay mbokk loo ciy wax wala loo ciy jéem na doon jàmm waaye loo ko wax ci mbokkam mu ne ñoom ñoo am droit boobu ci wax ñoom ñoo ko sañ moom loolu lay wax am na ñoo xam nag yàlla ma yàlla baal ci kàddu gi du ay war ma sax mais am na ñoo xam ne dañoo amul jom parce que imagine nga fekk ay mbokk yu ànd nga ne da nga leen taxale saay rek baatil nag dañuy wax ci def na lii di wax doyatu ne dañuy dugg ci ay ruq ci def lu nekk mais xam nga loolu moom mbokk alalu yàlla la comme ni ñuy wax fii Sénégal barki alxuraanu karim amul lu ñu dul def pour ñu bañ a ànd ak Wally billaay walaay wa taala sur la tombe de mon père dañuy wax ba pare dañuy yàq bâtiment saayirement mais fii nit loo fa def yàq nañ ko ñun ñu ngi ci saayir si on peut dire mais dañuy waxtu du ñu raw dañuy julli dañuy sifaar dañuy wér dañoo jege suñu borom te koo ci def lu ndaw man ki ma doon def loolu du ma tudd turam sax parce que amoon na proche mu amoon ci fin bi mais barki alxuraan comme li nga xam ne des fois am na la touché loolu daf ma touché parce que loolu waru woon jóge ci moom boo amee accès ci Wally ñun ñoo tax damay wax c'est pas important parce que du ma wax turam non amul solo instant bi damay wax ak sama xol lii nii am na ay at waaw dëggantaan lii am na ay at non du musicien barki Serigne Sall sukk la woon rek non du fecc kat sukk la woon très sincèrement lii denc naa ko ay at nag mais dafa ñëw accidentellement tayu ma ko nag instant bi sama xol laay waxee ñu ñoo tax moom accès ci Wally moom moo doon dem ci Wally di ko wax papa def na lii papa jël na lii léegi papa sax dootu yor saag bàyyi saag bi xuloo maam moom xeexu maag moom gis nga Wally loo koy wax ci ñun na doon jàmm ala kulli yàlla dañ koy yëg Wally loo koy wax ci ñun na doon jàmm parce que musique boolewuñu wala alal wala déedéet bu ñu nekk ay xale loo bàyyi kër papaam ñëw fii di buuxanteeg ñun ci pantere bi mu nekk xale loo ñëw bu ñëwee Pikine 20 000 bu mu am wala 15 000 man la koy jox boo amee soxla dana ma jënd ma ndox jënd ma carte crédit ba ñii mu agsi fii après nga ñëw jóge fee nga ne da nga ko bëgg a yàq xuloo maag moom xeexu maag moom damaa julli toog bàyyi koog suñu borom barki alxuraanu karim yàlla woon ko muy gis nekkatu fa li mu bëggoon ci man moom la dal nekkatu fa est-ce que mu ngi ci réew mi adoon bi xaw ma sax façon nekkatul ci Wally moom li ma bëggaloon moom barki alxuraan ji moom la ko yàlla woon te dew fayuma 100 francs ci sëriñ ndax kon mu dee damaa julli jàpp ni yàlla kii li mu wax bu fekkee dëgg la maa ngi lay seetaan bu fekkee man sa jaam la wala am naa ci yow lu toll ni trafa ay ni yàlla wan ni ko mu gis vite fait dèjà suñu borom teg na ko natt ay fan ñëwul bi mu fajoo ba wér taxali ko naa Wally moom li mu bëggoon ci man lu ma naqaree noonu barki Ahmadul Xadim dama wax na ak sama xol amul laisse tomber amul solo mais façon ay nit moom lu ci nit wax na doon jàmm surtout ay mbokk loo ci jéem yàlla dina la punir non du ñu am mbokk maanaam nga fekk ay mbokk yu ànd alalu àdduna tax nga ne li kii li muy def nii di yoon maa war a def lii man osé mënul weesu loolu. mais dafa mel ni da ngay ndamu ci mbir mi. damay mel ni da ngay ndamu ci li nga xamante ni moom moo jot a xew. man non ndamu moo ci man du ma ndamu damay wax ni mu demee rek damay waxee xol nag parce que lu ma dencoon la ay at di ko gérer su ma ko fekkee ma toog ma ñëw nuyu ko romb ko dem waaye xam naa ne yàlla dañoo àtte sama fierté la sama ñaan yàlla mu defal ma ko. sa diggante ak ki nga xamante ni moom moo di Amady Badiane parce que gis nañu li nga xamante ni moom moo jotoon a am seen diggante ba ngeen xeexoon si ses seen relation jamono ji. man xeex ma Amady de man sama problème mooy mënu ma tricher man su ma kontaanee day feeñ su ma meree day feeñ te gis nga àndu dëgg bu dee àndul dëggantaan njaay dëggantaan ay nit yu ànd dëggantaan njaay très sincèrement li la neex sa morom bi daf ko war a xam li la naqari sa morom daf ko war a xam comme ça nga ne ànd ci noonu xam nga Amady sama mag la parce que moom Amady day ñëw fi jël xaalis mi da ko ci sama lu nekk lay daj mais erreur la woon mu metti ma réactionné après jeex na ci boobu noonu lañ ci pare parce que du ma toog fi naan dara xew noonu si dara xewoon na mais dafa am nu mu demee woon mu wax man tamit ma wax ko lii après ñu réeroo am non c'est pas important loolu jàll Amady sama mag la barke alxuraan karim billahi wala loolu du problème loolu du sax problème réaction
non Wally yoonam nekk ci fekk dafa ci waxu ci man ak Amady te mu Amady sekk nañ lu nekk sekk nañ jàmm bu nekk ci kaw suuf mag la ak rak bu amoon détail après ñu réglé ko en tant que mag ak rak ñu jàll ci leneen. ban réponse ngay indi tey ci ñi nga xamante ni dañuy faral di wax ni yéen ñi ànd ak Wally Seck que ça soit ngeen di liggéey wala ngeen nekk ci staffam da ngeen koy suq tey ban réponse ngay indi ci loolu. Sénégal dafa métti Sénégal ànd fekk ku siiw ak ku am xaalis moo gën a métti fii mais ñoom dañoo comprendre lu gis nga Wally ñi may àndal nii ay xaritam lañu ñii ay raxam lañu Wally comme ni di ubbee société usine jël 10 000 sénégalais Wally am na minimum 150 personnes yoo xam ne barki Ahmadul Khadim liggéeyuñu te ñoo am salaire kooku nag loolu c'est à solliciter war ñu toog naan non dañ koy lii wala dañ koy laaj nit ñi dañoo am fulla nit ñi am nañ fayda de mais nag dañuy liggéey gis nga man su ma bàyyiwoon ci Wally tey damay dem fee liggéeyal benn naar wala benn tubaab waaw su fekkee Wally mi ngi may fay dama toog fi liggéey xam nga ñun foog ñu tàmm consommer local yow nag may sant liggéey man ma bañ après benn tubaab bu woon fi ma dem defal ko wala benn naar Wally dafa ay employé la créé di leen fay loolu rek la ñu sekk moom liggéey ñooñu ay père de famille ay liggéeykat lañu dañuy liggéey rek moo leen di fay waaw. Wally ginnaawam dafa yaatu Wally moom ginnaawam dafa yaatu day gis lu nekk te yooyu noonu kanam la jëm parce que mënoo nekk ci kaw macha allah te yàlla na fa sax des na yeneen 35 ans yoo xam moo nekk ci kaw mooy lëmbe moo nekk ci digg ñàngatang bi te yooyu noonu du am pot ba xeer yi day gën a bari classe yi day gën a bari ruubee day gën a bari mais moom suñu borom def na ko kilifa moom Wally moom comme li may wax moom xaritu yàlla la moom comprendre lépp ni mu demee da koy gérer lu ñu mu gérer waaw. Youssou géwël la Youssou géwël la bu tooyee ci émission foofu daf yëfu géwël Youssou la illa Youssou moom Faramareen musique ak Wally Seck Youssou mag Wally la suñu mag ñun ñëpp yooyu waxi olof wax ay waxu ruubee leen nii rek affaire yooyu noonu. nañ ni Youssou Dieng moom Baye Zale da koy déranger looloo tax jamono ji mënatul a maîtriser Baye Zale. ñëpp wax nañ ne. Baye Zale da koy déranger ci biir Ramadan. waaw foofu kenn déranger wu kenn foofu ku nekk ak sa liggéey gis nga man far bi ma sant nii téye xaalis nii barki sama nekku ci fecc kii li muy liggéey kii moo koy liggéey kii li muy liggéey kii moo li ay wax sénégalais rek mais ñun on se sait parce que dañuy toog ñooy waxtaan ñooy kaf ñooy lekk ñooy lekkandoo ñooy naanandoo loolu yooyu yëpp nag c'est normal nag c'est tout à fait normal parce que mënoo nekk ci kanam te doo dégg yenn affaires yi. Merci beaucoup ñu ngi lay jaajëfal. jaajëf yaa booy yàlla na yàlla fay kontaan nañu.